kaso bi neexul si xol kaso ku ko xam dëgg wallahi wal azim doo ko yéene nit day boo nag da ku ne di savouré ku ne di fecc tëj nañu kii téye nañu kee du solution bi du jël ndaw ñi dugal leen si kaso bi encore une fois déedéet dafa dolli ne noonu président Macky Sall loolu du solution bi ci décembre bii président ma la koy ñaan ci ñi ngay mën a grâce yëpp ma lay ñaan ndaw ñi nekk si kaso bi yëpp boo leen mënee libéré lu dul ndaw ñi nga xam ne def nañu ay ñaawtee faat nit wala agressé wala def naka su dul noonu nga libéré leen nga baal leen te yàlla tax parce que mérité wuñu toog si prison bi 6 mois 7 mois 8 mois si ay kasaw sénégalais mérité wuñ loolu Sénégal pays de la teranga Sénégal dëkk démocrate Sénégal dëkk ñëpp bëggante waruñu tey toog di jël ay papaay nit jël leen ne leen ràpp si kaso bi te defuñu luy war a mën a tax ñu tëj leen si kaso bi comme ça gratuitement ku xam lu siy kaso barki yonent yàlla Muhammad doo yéene nit doo teddil nit pour nañ ko roof si kaso bi nañ leen andiwaat suñu xel xam ne nguur bu dul nguur suñu borom dafay jeex loolu dama bëgg mu dugg seeni biir nopp yéen naafeq yi yéen ñi di lijjanti pour nu ñuy jàppee Mamadou pour nu ñuy jàppee Pathé pour nu ñuy jàppee Mademba loolu moo war a jeex nañu xool lu ñu defaree sunu Sénégal ndaw ñooñu tey ci biir kaso bi soxla nañ leen ñoom ñëpp ñu ñëw ñu tabax sunu Sénégal bu bees ñu liggéey sunu Sénégal bu baax ndaw ñi kenn bañul président Macky Sall mais ay nit ñoo leen jël jaxase leen ak président Macky Sall tey ndaw ñooñu tey benn ndaw boo tëj jàppal ni junni yeneen ndaw dañuy am ndax président tëj na ndaw bu waroon a tekki tey bu ñu jëlee ndaw tëj ko kan mooy jox soxna ndaw soosu dépense kan mooy jox xale bu góor boobu doomam bi mu bàyyi dépense du ngeen xalaat loolu donc il est temps président Macky Sall ci décembre bii man dinam la koy ñaan si sama jëmm bu tuuti bii ñi nga xam ne yoon teg na leen loxo yëpp nga jéggal leen rek te yàlla tax nga bañ di gestu nga bañ di lijjanti ku génn wax la naka sudul noonu bul lijjanti même bu dee dëkk de justice lañ nekk dëgg la mais am na yoo xam ne jarul tëj kaso am na yoo xam ne jarul tëj kaso ay nit reetaan na si réseaux sociaux ñu tëj kaso ay nit nee na 3e mandat du fi am ñu tëj kaso nit jël téléphone am di filmer ñu tëj kaso mais nañu xam ne encore une fois musiba lay andi si biir Sénégal yàlla sunu borom daf ñuy mere te ku xam président Macky Sall si xool bu laab ku xam soxnaam su baax soo sa xool bu laab xam ne yoruñu xool pour tëj nit si kaso bi amuñu xool bi barki alxuraanul karim mais yenn mbaam yi leen di dugal loolu tëjal kii jàppal kii man de pare naa man ngeen génne ñi si kaso bi yëpp man ma dem ma dugg barki alxuraanul karim ma tëddal leen seen pen ba ma ko namut yàlla bu ma gis a teg yeneen yàlla Muhammad encore une fois son excellence suba le 31 décembre chaque at nga gracier ay junni nit ñaan nañ la ko booy gracier bul xool kii parti bi la bokk bul xool kee farut ak man gracier ñoom ñëpp xam ne ay doomu Sénégal la bëgg nañu tekki bëgg nañu defar Sénégal gars yi maa ngi jégalu ba beneen yoon incha allah.